You are listening to DJ Baxo mixtape. If you want my worry, they crush on my wah homone, them then back rap, them then up jab discuman worry, they crush on my wah homone, them then back rap, them then up jab discuman. Hey yo, Baxo. Yo, kanam wala masque, man ngay seen di sol casque. Am voleur ni crack, directeur di fay taxi. Sama sip conscience, sama bureau. Sama xel dima dagal four salaire. Wan demay wat rek pour wan lani muno. Dima clash ni ñangal ma top singalam. Dima clash ni ñangal ma top singalam. Gilay fokk di re, muy ngal ma top singalam. Gilay fokk di re, muy leer ni abak ndalam. Gilay fokk di re, muy leer ni abak ndalam. Lay fokk di re muy leer ni abak ndalam lay fokk di re muy leer ni abak ndalam ku and ak xelam du dugg ci tiaya bayam ku and ak xelam du dugg ci tiaya bayam ku and ak xelam du dugg ci tiaya bayam man ni asaman la internationale jeng rek may daano guma ci kanamu nawle nawled saga na ko dindi fokk ko dindi tuddu jabaram dindi tok na may na 72 heures soko fril ki papi arrête, dis-moi ça mon homme, arrête. Papi, arrête. Son excellence qui est de quoi y'a qui s'arrête. Son excellence qui est de quoi y'a qui s'arrête. Back you, mon papa. Papi, arrête. Papi, arrête. Dis-moi ça mon homme, arrête. Hey, dis-moi ça mon homme, arrête. Papi, arrête. Son excellence qui est de quoi y'a qui s'arrête. Président du Papa Niela. Ouais, Jimmy. Deugur keut ni ngoro keng flow up ma don fa king deugur keut ni ngoro keng flow up ma don fa king deugur keut ni ngoro keng flow up ma don fa king kuma fi gëna don kang sol sa jinu jabar mu dang xëcol tata gin sol sa jinu jabar mu dang xëcol tata gin tay m du 1 mgb sey na day wax ak king tay m du 1 mgb sey na day wax ak king tay m du 1 mgb sey na day wax ak king na la news yak sa tim yokku ciéré diw la lo sim laj ma boy golo dafa dem ba fokk dañ ko don sot soto wat bateri 4x4 mangi dawal tesla gis nga bop pané mom may sanday tesla gis nga bop pané mom may sanday tesla gis nga bop pané mom may sanday courant il faut nga rané mom may sanday courant il faut nga rané ndax ben texte ngay bind 1 an rapport feus ndax ben texte ngay bind 1 an rapport feus ko jare ra ba papi arrête ba papi Samorom arrête Papi arrête Son excellence qui est de quoi y'a qui s'arrête Hey yo Baxo Papi arrête Papi arrête Douma Samorom arrête Hey Douma Samorom arrête Papi arrête Son excellence qui est de quoi y'a qui s'arrête Président du Papa Niela Ouais Jimmy Gane Jimmy Sey An sa auto gabi ba Matrix pour ma nyoulou ba Ouais Jimmy Matricule Bayouba Bande la peur récita.
banjul bi yow so xam nga du clash so dama don jox ben leçon de morale xam nga pour tégar la juste sa place xamna objectif bi nga tax nga def clash bi wala quoi mais dina la ko may yok say followers yi wala quoi mais dina la ko may yok say followers yok sa audience ni bay dina la ko may yok say followers yok sa audience ni ki mu na wax ci yow parce que xam nga wala quoi ça fait du temps tu fais pas l'actualité man mu non nga mako wax nak quoi ñu waxtane ko mu nice mais bon gis nga def ma ci saga exagéré ma ci parce que voilà lima xex ak yow moy wut dil wutal ay million bindal la chèque nga daw pouce fofu yeb xam duma ak yow bro duma ak yow am terre duma ak yow bo dole ben ñaar ñett duma ci waxat ñima wara waxal la xamul gul ñom nak fuñ tollu magal gi mom xala luñ ko mujjé la xamul gul ñom nak fuñ tollu magal gi mom xala luñ ko mujjé la xamul gul ñom nak fuñ tollu magal gi mom xala luñ ko mujjé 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 magal